بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم. ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bii di waxtu aljumaa. dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma santee ma dolli leen. te mu mel ni zaman bu nekk li jaam bi di soxla ci diggante ma mooy ndollent. yàlla wax ni ndollent bi ngeen soxla ci man maa ngi ko denc ci biir ngeen di ma sant. ndax ci cadre sant bi yàlla ci gis ni doomu aadama dafay fàttaliku li ko indi ci kaw suuf, muy cadre nit waaye aussi muy cadre jinn. wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. yàlla nee na cadre nit ak cadre jinne nee na seen ñëw ci kaw suuf lenn doo nga ko sabab, muy la mu wax ni illa li yaabuduni. waaw indiwuma leen fi lu dul ngir ñu di ma jaamu. kon cadre jaamu yàlla moo indi nit ak jinne ci kaw suuf. mu mel ni bu fekkonte ni loolu amul kon yàlla dafay wax ni seen existence ci kaw suuf ñoom ñaari xeet yooyu muy xeetu nit ak xeetu jinne kon gisul nécessité. wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. yàlla signifié ko ci alquran. ñuy dellu si di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla def ko mu nekk koo xam ni su yàlla tuddee wàllam ci cadre bi mu ko delloosee wax ni nabil ummi yi la. nabil ummi yi soo ko déggee mooy koo xam ni soxlawul nu koy jàngal pour mu xam. moo tax ñuy wax ni nabil ummi yi mooy ku jàngul. ma ni bi yàlla waxee bismillahi rahmani rahim iqra boobu la ko yàlla tàmbali jàngal moom. waaw cadre nabil ummi yi mooy koo xam ni philosophie am mayu ko ñu koy jàngal pour mu xam. waaw li ko philosophie am may rek mooy li ñu def ci moom mu wax ko. waaw te moo tax yonent bi yàlla dénk ko message universel bi. wax ko ni ko message universel bi li ngay jàllale lépp sama kàddu yi. mais mu ni ko sama kàddu it jàllale bi mi ngi dooree ci bi ma la waxee ni bismillahi rahmani rahim nga tàmbali ci sama tur ma ni la iqra ni la jàngal
bi ma lay wax ni iqra jàngal boobu fekk na ma indil la matukaay yi nga xam ni mooy dooleel sa jàng waaw moo tax cadre iqra bismi rabbika alladi xalaqa xalaqa al insana min alaqin nga gis yàlla delloo si ci liaison am wala connexion am digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que bu ñu ko laajee ci cadre bi muy jàngalee yonent bi ak cadre bi yonent bi war a jànge daf koy wax ni na jàng ci turu boroomam waaw na jàng ci turu boroomam iqra bismi rabbika allazi xalaq waaw na jàng ci turu boroomam waaye ci boroomam bi nga xam ne nag moom moo ko bind waaw moo tax ñu ni loolu day fortifier cadre liaison bi yàlla day delloo ci yonent bi dal di koy décrypter benn énigme bi mooy ñi xam kan moo leen xam waaw ñi jàng fi ñu jànge waaw ñi mën a wax kan moo leen waxloo yàlla delloo ci yonent bi décrypter ko énigme boobu ni ko réalité bi yépp sama source la man yàlla moo tax su ma nee iqra jàngal rek damay delloo ci cadre njàngale bi ci iqra bisma rabbika allazi xalaqa xalaqa al insana min alaqin waaw dama koy delloo ci cadre ni njàng dafa am source te source bi man sa borom may source bi waaw may source njàng bi lu tax man sa borom may source njàng bi mooy parce que man sa borom man maa la bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ak maîtrise bi mooy discours bi yépp mi ngi ko comprendre ci baatu bi ko yàlla ne jàngal waaw cadre iqra ba noppi yàlla signifié officiellement ci alquran wax ni yonent bi nabil ummi yi la c'est quelqu'un d'illettré nabil ummi yi ñu ni kon cadre nabil ummi yi bi lay la ci ñi doon wax ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni alquran moo ko bind waaw ñu ni kan cadre nabil ummi yi bi kon lay la ci ñoom dañ ñu woon alquran inspiration am la moo ko bind yàlla ni leen su fekkente ni moom yonent bi c'est quelqu'un d'illettré nan lay bindee alquran yàlla ni leen kon nan lay bindee alquran kon moom mënu ko bind ndax yàlla nee na su ngeen bindoon moom du liir li ngeen bind kon nan lay jëlee lu tolloog alquran mu mën ko moom rédiger fekk boobu dafa doon bëgg wax ni da ngeen rejeté li nga xam ni moo doon seen sens su dund ndax seen sens su dund kenn ku nekk ci yéen yàlla ni li mu waroon rêvé mooy borom bi ko bind wax mu dégg ko yàlla ni leen moo waroon doon seen rêve waaw li waroon doon seen rêve mooy ngeen xëy borom bi leen bind ngeen ni kat gisu leen ko doonte gëm ngeen ko allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun waaw wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun yàlla ni ulaika ala huddan min rabbihim wa ulaika humul muflihun mu ni kon seen sens mooy yéen gëm ngeen loo xam ni da ngeen wax ni maanaam dafa nëbbu ci yéen allazina yuminuuna bil ghaybi waaw yàlla ni gëm ngeen loo xam ni dafa nëbbu ci yéen kon maanaam gëm ngeen yàlla waaye àggu leen ci capacité wu gis yàlla mi ngeen gëm nii waaw waxuñu nag gis yàlla ci cadre maarifa lañ koy tuddee muy alxalqu kulluhum mazahirullah waxuñu cadre station spirituelle bi delloo si nit ki ci cadre alxalqu kulluhum mazahirullah waaw cadre bi yàlla indee allazina yuminuuna bil ghaybi mooy cadre bi nga xam ni dafa bëgg wax ni ci sa conscience yow xam nga ni yàlla am na ci sa conscience rek maanaam yow ci sa conscience xam nga ni yàlla am na lu la xamal ni yàlla am na mooy
asamaan si la tiim xam nga ni am na ku sàkk asamaan si mënu fi def boppam waaw ba noppi la gën a yéeme ca asamaan sa mooy yow même bâtiment bi nga xam ni yàlla may na la xel ba nga xam ni tabaxal nga ko sa bopp dana am diire bu bâtiment ba di am ñu ni bâtiment bi kat màggat na nañ ko daaneel nu reprendre ko wala nu defare ko beneen plan waaw asamaan si nekk fii ca ay milliards et des milliards d'années Adam alayhi salaam ñëw mu tiim ko yeneen ci yàlla Muusa ñëw mu tiim ko yeneen ci yàlla Noox ñëw mu tiim ko ba ci Isa ibnu Maryam ba ci Sayyidina Muhammad ba ci ñun te asamaan soosu amul benn bés boo gisee ni moom kat màggat na laaj na ñu changé waat kon kay ci sa conscience rek war nga xam ni yàlla am na yow bâtiment bi la yàlla may xel bâtiment ba lu mu am solo loo ci def matériel lu ci alal dem dina am jamono ñu ne la lii kat màggat na léegi nañ ko changé balaa muy daanu ci kaw nit ñi loolu lañ lay wax asamaan si yàlla samp ko ci kàttanam te bi mu koy samp boobu ba léegi gisoo benn jamono ñu ni laaj na changé ndax màggat na kooku am na pouvoir bu la dépassé waaw de même que suuf li suuf di yaatu yàlla jël suuf rëdd ko nga mën ci gas ay fondation jël suuf soosu samp ci ay immeuble ñu taxaw ci te ba léegi suuf soosu na mu meloon démb ba léegi noonu la mel maanaam gisoo benn jamono ñu ni suuf si kat léegi mënatul téye fondation waaw te yàlla ni la ci sa conscience nag bi ngay laaj explication ci loolu na ma nekkee yàlla ni ma indil la cadre ni xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyam yàlla ni maa ngi bind asamaan ak suuf soosu di la yéem ci juróom benni fan yow bâtiment bi ñaata at lay jël te lu mu yàgg-yàgg daa ko changé waat waaw suuf si ngay gas sa fondation ñaata temps ngay jël di étudier plan bi woo géomètre bi muy rëdd architecte bi ñëw waaw yàlla ni asamaan si lim lay yéem te mësul xumaat mu ni asamaan soosu boo ko booleeg suuf ñoom ñëpp xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyaam ci juróom benni fan laa leen bind te juróom benni fan yooyu wax naa ni mooy cadre bi borom bi delloo wax ni innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun mooy la mu ni nekkal mu nekk waaw nekkal ya ay tierce la ci ñun waaw ndax ñun suñu fan ak fanu yàlla tolloowul waaw suñu fan ak fanu yàlla tolloowul maanaam kenn du jël suñu 24 heures di ko natte fanu yàlla moom ndax yàlla cadre fanam moom ñun suñ ko bëggoon misaal benn fanam mënees na tolloog suñu junne at ñun waaw suñ ko doon misaal moo tax mu ni ki mu may mu dund téeméeri at nga xam ni mu jafee ci jamono nga gis nit koo xam ni gudd na fan ba dund 100 ans lu raar la waaw te prophétie yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ndax yonent bi waxoon na ni dund jullit nee na mi ngi yem ci juróom-benn fukki at ak ñett mooy li mu dund moom 63 ans li ci des yépp nee na ndollent la bénéfice la buñ ko defal waaw waaye jullit bu dundee 63 ans na jàpp ni moom gudd na fan waaw bu njëkk ba ñaata fan la xeet yi daan dund ñaata at yonent yàlla Noox rek yonent la alfa sanatin ila hamsina 950 ans junne at bu manqué juróom fukk waaw te nit la di c'est un être humain nit la yonent yàlla Noox mu dund alfa sanatin ila hamsina waaw 950 ans junne at bu manqué juróom fukk waaw seetal bu ñu la joxoñoon ci àdduna ni la nit ki am na juróomi téeméeri at mënoo ko gëm sax yent yàlla Noox di nit dund moom alfa sanatin ila hamsina 950 ans waaw ba pare nekk ci cadre doomu aadama waaw yàlla yàgg na def ay miracle am Firawna di buur boo xam ni buur bu injuste la lu ko doon neex mu def dem ba wax ni moom mooy sax yàlla Firawna àgg na foofu àgg na ci beew dem ba wax ni moom mooy yàlla waaw yàlla bàyyi ko muy régner 400 ans ci injustice waaw ñeenti téeméeri at ci injustice waaw pourtant yàlla mënoon na ko gaaw a jël ni Firawna kat dafa beew nee na ni waaye yàlla dafa am turam ba tudd as-sabuur waaw as-sabuur mooy le patient mooy ki nga xam ni yàqamtiwul
soo demee ci cadre bi mu waxee ni walillahi al asmaul husna nga gis allahu rahmanu rahim da nga àgg ca turam bu mujj ba di 99e nom ba ñu koy tuddee as-sabuur waaw as-sabuur mooy koo xam ne lu nekk mën na ko xaar waaye lu nekk mën na ko wutal àpp waaw moo tax ñu ni turam boobu ba mu ko tuddee ca ngay yëg ni kon yàlla du yàkkamti ba jël rek dara ni daf koy jeexal tey waaw ndax bu ko doon jeexal kon injustice bi nekk ci kaw suuf dañuy wax ni kon yàlla jeexal na ko yàgg na ndax àdduna lépp injustice la moo tax mu waxoon moom yàlla ni su doon dama leen di topp kenn ku nekk bàkkaar bi mu def ma jóg rek ni boo defee bàkkaar ma jële la fi nee na da ngeen dem ba gis ni kon suuf dootul amati benn nit kenn dootul dundati ci kaw suuf waaw ndax mën nga def bàkkaar boo xam ni yëg nga ko ak bàkkaar boo xam ni yëgoo ko waaw waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy indi message universel bi mu wax ni moom sax li nit seq ak boroomam maanaam li nit ki seq ak boroomam muy sa digganteeg sa boroom nee na loolu mooy dellu ci cadre yàlla la muy tudd di wax ni astaghfiru rabbakum waaw astaghfiru rabbakum maanaam na ngeen di jéggalu seen boroom yonent bi nee na mooy dellu ci li yàlla nga xam ni def na ko doomu aadama wala mbindeef bi seq kaag moom waaw mu dellu ci cadre bi nga xam ni it yàlla day fexe di wax ni na ngeen fexe di tuub jëm ci man tuubu ilallahi tawbatan nasuhan waaw yàlla ni na ngeen fexe di tuub boo xam ni tuub bu sell lay doon ba pare tuub boobu nekk loo xam ni lu sincère lay doon ci yow yonent bi ni loolu yëpp mooy li nga xam ni moom la nit ki seq digganteem ak boroomam mais nee na danger bi dëgg nag mooy li nit ki seq moom digganteem ak dëkkandoom wala moroomu mbindeefam waaw loolu moom yàlla mënu la ko baal mbindeef bi nga ko seqal dong moo la ko mën a baal waaw looloo taxoon yonent bi daan woo saxaaba yi di leen wax ni jibril dafay ñëw di ma dénk xàq dëkkandoo ba mujj sax même yéen ñii da ngeen demoon ba foog ni même dëkkandoo dafay doon saxaaba yi demoon nañu bay xalaat naan xanaa kon dëkkandoo sax nit bu génnee àdduna moom di dëkkandoo war na ko mën a doon ndax yonent bi dafa daan insister ci di leen wax li ko jibril alayhi salaam di dénk ci xàq bi dox ci diggante nit ki ak dëkkandoo ndax la nga seq doomu aadama bi moom doomu moo la ko mën a baal maanaam mënuloo tooñ doomu aadama wala tooñ nit ki wala jël deru nit ki wax ci lu ñaaw wala sosal nit ki wala dëkkal nit ki fa mu dëkkul ba noppi dellu ni astaghfirullah yàlla jéggal la ko déedéet kooku nit ki nga ko seqal moo la ko mën a jéggal moo tax yonent bi daan insister nii di leen moyetu la ngeen di seq seen diggante ndax nee na yàggaay yowmal xiyaam liñ koy tudd yépp loolu moo leen fa yàggal waaw mooy nit ki ni moom kat kii defoon na ko lii moo tax du mën a jéggal kii ni moom it kii defoon na ko lii du mën a jéggal kii ñu nekk fa ñoom ba yàlla di leen dajale ñoom ñëpp kenn ku nekk yàlla di leen atte te moom buy atte nag moom yàlla ci atte bu jub lay atte wax na ko nee na attekat yi bare nañ soo demee yowmal xiyam da ngay fekk ñi nga xam ni dañu leen tuddee rek ni citoyen lambda lañu nit koo xam ni dénk ñu ko woon benn responsabilité mu nekk ci réew moom mu taxaw ñu koy atte ci wetu citoyen boobu nga gis ci ku ñu dénk responsabilité mu taxaw moom ñu koy atte mën nga dend ak sax koo xam ni ca jamono moo doon seen président de la république gu réew mën ngeen dend yowmal xiyam nii yow premier ministre mën ngeen dend nii yow ak sëriñ ba dirigé woon ay millions yu nit mën ngeen dend nii parce que yàlla daf leen di atte kilifa ga dirigé woon mbooloo li ñu koy laaj mooy lan la jàngale ak lan la sant mbooloom loolu lañ koy laaj waaw moo tax mag ñi ñaari nit bu ñu daan ñëw ci ñoom ni jébbalu nañ ci ñoom rek ñu wax leen ñoom luy seen sart waaw ndax boo leen ko waxul it daan la ko laaj de waaw président ba réew ma mu dirigé woon ca jamono jëm koy dirigé diire ba lu mu gàtt-gàtt daañ ko laaj économie réew ba nan la meloon ak xaalis ba ñu doon def ci réew ma fu mu duggoon waaw moo doon njiit ba Umar ibnu Xattaab bi mu nekkee amirul muminin ñu ni ka yow kat léegi yaa fi toog di xalifa yonent bi dafa jóg ni pont bële ñu daan jaar nañu dem ñu sëkk pont ba boobu benn pont la woon boo xam ne dañ ko defoon comme jaarukaay ni ñuy def fii bu ndox ñëwee jékki saa jël ay doj daal di teg jël lu mel na ay ndés lal ci kawam ni jullit yi bu ñuy julli ji ñu jaar ci fekk Umar laata muy nekk amirul muminin mi ngi doon gis ni pont boobu mi ngi dégradé wu te kenn waxu ci
ñu fal ko rek mu jug ni nañ dem tegaat doj yi ba mu normal jëlaat basang yi ñu laloon ci kaw fortifié ko ak suuf lal ko ci kaw pour julli di ci daal di dem jàkk. mbokk yi daje ni ko Umar yow lii teel na yow yaay amirul muminin rek nga songu sànce bi mun leen gis nga pont bi dès à présent même xar bu ci jaar daanu ci biir sax ñàkk ci bakkanam yàlla attan na ma ko laaj rawatina nit waaw kooku mi ngi leen doon jàngal wàllu responsabilité waaw parce que responsabilité boobu la yàlla di la laaj ëllëg nga gis ñoo xam ni ñoo daan juger fii nit ñi nu tuddee leen ay juge noomin nu taxaw yàlla di leen juger waaw te yàlla nee na maanaam yowmal xiyaam bu leen dégg jugement dernier bi bis boobu ba ngeen ragal cadre jugement bi ndax yàlla nee na cadre jugement bi na ngeen xam ni dama ko def ak justesse waaw maanaam amul dara loo xam ni dama koy dëngal ci jugement bi moo tax mu dem wax ni alaysa allahu bi ahkamil hakimin waaw su ngeen dajalee ñuy juger ñëpp yàlla nee na ngeen di tànn ndax du man ñooñu may le meilleur d'entre eux waaw alaysa allahu bi ahkamil hakimin est-ce que je ne suis pas le meilleur des juges waaw ñu tontu ni balaa waaw moo tax ngay gis léeg-léeg ci ñenn ulama yi wala ci ñenn fuqaha yi nga gis nit di julli jàng watiini ba àgg ci alaysa allahu bi ahkamil hakimin nga dégg ñu wax balaa ci suuf balaa boobu lañ ca jublu mooy dañuy dëggal maanaam yàlla la mu laajte foofu ca jeexitu aaya ba wax ni ndax ñiy àtte du man maa ca gën ci ñiy àtte waaw ndax moom ñëpp daf leen di àtte ba noppi àtte bi yàlla teg ko ci benn justice waaw justice fa taala allahu malikul haq waaw yàlla nee na booy wër buur boo xam ni buur bu véridique la nee na ba ñëw ci man di nga xam man maay buur bu véridique waaw waaye ni mu nekkee buur bu véridique nag yàlla faalun lima yurid la mooy xool lu ko neex mu def mooy xool lu ko neex mu def waaw yàlla mooy xëy jël nit koo xam ni sax daana ko mbaaxam demewul noonu waaw ñu ni nit ku doy waar la yàlla jox ko alal ju dul jeex jox koy milliard waaw fekk jullit bu baax boo xam ni waxtu julli du ko raw fekk jullit bu baax boo xam ni jullit bu sell la bu ragal yàlla la yàlla def mu néew loolu wërsëg yàlla koy def pourtant bu doon xool ni ah kii jullit la kii kat jullit bu sell la kon kay kooku la war a jox alal ju bari waaye bu ko neexee mu jël ku doy waar koo xam ni sax alal ju daanaka lu nekk la cay def mu jox ko alal ju dul jeex fekk jullit bu sell yàlla jox ko lu néew waaw ndax faalun lima yurid la waaw moo tax ci hikma mu mel ni dañ ko laaj ni ko comme yow yàlla yow yaay fataax yaay razaax waaw yàlla mooy alfataahu mooy al razaax waaw mooy wërsëgal waaw kon lu tax jëloo maanaam ñëpp tey jii nga jox leen wërsëg su ko defee àdduna dootul amati coono jullit yi dootul amati coono yàlla ni walaw basata rizqa li ibadihi la baxaw fil ardi waaw nee na su ma jëlee wërsëg nee na dajale jaam yëpp jox leen ko nee na suuf dana yàqu waaw ñu ni ko lu tax mu ni parce que bu boobaa kenn dootul amati volonté ak ambition wu liggéeyal kenn wala liggéey ci dara waaw ndax bu dee la ngay liggéey mi ngi ci sa kanam su boobaa dootoo soxloo naan yaa ngi jóg dem di liggéey wala di am ambition wu leneen waaw léegi ci cadre boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam insisté ci nécessité bi am ci umma islamique bi ñoom ñu daje nekk benn waaw yonent bi waxoon na ko ni suñ demee ba axiru zaman division bi am ci biir umma islamique bi yépp nee na sabab bi bokk na ca ñoom seen bopp kenn ku ca nekk dafay xeexante ci seeni biir waaw damay dégg yàggul rek defe naa bërki démb la benn mbokk di ko wax ba muy expliquer situation yi nekk Sénégal yépp ba muy wax ni Sénégal bu ñu dajale woon ñëpp dugal leen ci benn place di leen mbugal nee na fan leen di mbugale jarul nu koy tëj ndax ku ca bëgg génn rëcc mbugal ma sa morom dina diri sa tànk xëccaat la ci biir mbugal waaw pour boobu dafa doon wane wàllu jalousie maladive bi am ci réew mi waaw mooy kiñaanante bi soxorante bi waaw ñàkk yéenante jàmm bi waaw te kat yonent bi nee na maanaam nga gis nit mu am dara nga iñaane ko ko du wàññi nit kooku dara lu dul yow mi ko iñaane yaay dellu gannaaw kon jaru ko te loolu mooy feebar bi ëpp doole ci Sénégal ba mu expliqué ko noonu te loolu maanaam mooy danger bi gën a mag waaw beneen bi mooy wàllu puukare bi ak wàllu beew waaw wàllu puukare bi ak wàllu beew waaw bi nga xam ne actuellement am na nga gis ko au Sénégal waaw ci cadre puukare ci wàllu beew bi may génn léegi laata may ñëw ci jumaa ji maa ngi gis benn lettre boo xam ni defe naa ni Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko publié ci cérémonie officielle bu màggal Touba bi bay wax ni dinañu interdire léegi
ñi nga xam ni dañuy ñëw di fi filmer fii ci Touba ñi nga xam ni ñoom seen bopp ay or lañ fii wane ak ay puukare ñu interdit leen ñu bañ ci dugg ci dëkk bi ndax loolu taxul woon màggal bi jóg te wax na dëgg loolu mooy responsabilité kilifa ndax léegi Sénégal li nu tal mooy bépp vidéo booy xool mooy dañuy wane ki takk oram ki sol masque or ki jël ay or takk ci loxoom ma ni xanaa da ngeen fàtte ni bis boo génnee àdduna ak loo bare bare alal loo bare bare or luñ la tudd juróom-ñaari mètre percal doo ko wees waaw même or yu la ko takkaloon du la jëriñ dara waaw nu publier que ñoom ni loolu lu ñuy jóg la ndax loolu luy dem bay dépasser limite wax nañ dëgg waaw ndax léegi mbooloom xew-xew boo xam ni mag ñi ci seen cadre soufisme defoon nañ ko pour dimbali nit ñi seen diggante yàlla ay nit a ngi ñëw di saboter cadre yoon waaw te mag ñi yooyu ñu defoon kat jubluwuñ ci loolu lan lañ ci jublu mooy dimbali nit ñi seen digganteeg seen borom waaw bu nit ña ñëwee mën a julli bu nit ña ñëwee mën a jaamu yàlla bu nit ña ñëwee mën a dimbalante waaw ay nit dañuy jóg di saboter cadre yooyu waaw soo demee cadre màggal ya fekk ka ci soo demee sa cadre bu ya fekk ka ci soo demee sa cadre bu mu mënta doon di nga gis ay nit ñoo xam ni seen yéene ak seen yitte du lenn lu dul ñëw wane lanu sol wane lanu am ci alal jeex na looloo leen fa indi waaw moo tax kilifa gu ci jëlul sa responsabilité ci cadre boobu rek su boobaa dinañ transformer sa cérémonie def ko beneen cérémonie boo xam ne du lu sababoon dëgg-dëgg taxawaayu béréb boobu wala taxawaayu jumtukaay boobu waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni jullit yi la leen war a dajale ñoom nee na mooy ñu àndandoo di dimbalante waaye nee na ci biir dimbalante ga nee na ñu fexe ñoom nekk benn mu ni sudul loolu suñu tasaaroowee kenn ku nekk nee na jël sa yoonu bopp wala kenn ku nekk ànd jëm sa côté nee na seen noon yi dinañ leen dominer te domination boobu dana doon lu àdduna yëpp teg seen bët waaw te tey boo xoolee lu mel noonu mooy dal suñu mbokk ya nekk Palestine ca Gaza waaw nga xam ni génocide baa nga fa di perdurer muy ay jullit yoo xam ni julli comme ñun ni ñuy jullee la ñuy def woor comme ni ñu ko sante natt azaka ci bu ñu ko amee comme ni ñu ko sante dem seen haj ca Màkk comme ni ñu ko sante mag ak ndaw góor ak jigéen guddeeg bëccëg ñoom la Israël di exterminer waaw su ko defee nag monde arabe bi ñoom li nu mën mooy jug génne benn communiqué condamnation boo xam ni fu mu jëm condamné rek waaw te fi ngay condamné ñoom ñi ngi ci seen maanaam lettre de mission di doxal ñoom seen prophétie jëm ci Masih Dajjal barki démb li Netanyahu wax loolu du discours am discours Dajjal le grand Israël loolu Dajjal moo ko mu ni day def le grand Israël te le grand Israël mooy raser bande de Gaza jële fa palestiniens yi su boobaa ñoom samp fa seeni temple def doxal la ñuy doxal waaw soo defee nag jullit yi nekk fii nekk ci indifférence totale waaw ak ñooñu nga xam ni dañuy dund foofu waaw te loolu yëpp lu ko indi mooy division bi am ci monde islamique bi monde arabe bi détenir pétrole yi détenir lépp luy ngëneel ñoom seen bopp ñu di leen seetaan su paree nag ku nekk génne benn këyit rek daal di condamné rek waaw wax ni daal loolu mu wax muy grand Israël nanguwuñ ko waaye daal di toog ma ni li la yonent bi doon wax loolu la yonent bi doon wax ni umma bi dinañu diviser wu ba bu ñu demee ba axiru zaman nee na la leen di gën a sonal mooy seen division bi demoon ba empiré ba kenn dootul tuddati sa morom kenn dootul laal di sa morom nee nag su boobaa nag yàlla indi mbugalam muy dooleel seen ennemi mu di leen massacre waaw te ci loolu lañ toll ma ni léegi nag ñun su fekkente ni maanaam nekkuñu ca niveau boobu xëy na ca bande de Gaza wala ci beneen niveau mais dañu fexe ñun umma bi ci suñu biir ñun ñu àndandoo ñun jàppante waaw ci suñu biir dañuy wax ni balaa ñuy dem di jubale sax yeneen réew yi ñun ñu nañ juboo ba noppi ñu waaw parce que ngay gis nit koo xam ni yéenay julleendoo jàkk waaye boo moytuwul sax du ngeen nuyante koo xam ni yéen a bokk place waaye boo moytuwul kenn ku nekk yéenewul sa morom jàpp nga gis sax ñoo xam ni dañuy dem ba ci cadre soufisme nga gis dañuy bokk daayira même sax dañuy wax ni ñoo bokk wasila ñoo bokk sëriñ waaye duñ tuddante ba pare nga ni léegi nag ñee divisé wul ñii ñoo njëkk indi division gis nga nit ñi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee suñu bëggee jàmm ci suñu biir ñun société musulmane bi mooy ku nekk na yéene moroomam jàmm waaw koo gis yéene ko jàmm waaw koo gis muy sa moroomu jullit yéene ko jàmm yéene ko yiw waaw ndax ci yéene boobu nga yéene jàmm di yéene yiw ci la la yàlla di faye sa xol yow gis nga Bilal ibnu Rabah dafa am benn jamono yéeféer yi fekk leen ñu toog ca Màkka yéeféer yi jékki saa ñëw ca waxtu timis rek rëppatal seen fas waaw boobu ñu nga yore fas yu ñuul yu am doole waaw rëppatal ni fas ba ñu ngi ko jëmee ci kaw yonent bi
te boobu jullit yi kenn ci ñoom préparé wu ci woon xare kenn ci ñoom préparé wu ci woon jihaad ñu ni dañ leen bett par surprise jékki saa rëppatal seen fas ya Abu Lahab ànd ca ñu ni nan dal seen kaw jaar seen kaw waaye Bilal ibnu Rabah nitu hikma la waaw ba mu leen séenee ñuy ñëw mu xam ni jullit yi kenn gànnaayu wu ci pour waajal xare Bilal bàyyi leen ba nu agseeg seen fas mu jug ni leen assalaamu aleykum faalewuñ ko fayuñu ko ñu rëppatal fas ya bay ñu rëppatalaat fas ba Bilal ni leen waat assalaamu aleykum yonent bi ngi toog di fas ya ñu forcé ko pour mu jaar seen kaw fas ya bañ fas ya di arrière ba yéeféer ya mujj ak Abu Lahab ñu ànd tourné ak seen fas bi ñu tourné ñenn saxaba yi gestu yonent bi ni ko waaw Bilal moom dafa amee secret wala lan ba tax na tey yéeféer yi dal ñu seen kaw yonent bi ni xam nga luy secret mooy Bilal daf leen ñaanal jàmm ñoom yéenewuñ ko jàmm yàlla jël jàmm ji jox ñu ko delloo leen ay bi moo tax même ñoom suñu bañee ni dañuy jaar suñu kaw seen fas yu ñoom yàlla ommat na seen rox ommat bu tolloog ñoom du ñu nangu di ñëw ci ku leen yéene ci jàmm di dal ci seen kaw looloo tax ñu ni jullit da nga yéene sa moromub jullit jàmm pour nga mën a am jàmm waaw jullit da ngay fexe jàppe sa moromub jullit ni nga xam ni noonu nga jàppe sa bopp ndax kenn koo wax rek mu ni innamal muminuuna iqwa ñun ñëpp ay mag ak rakk lañu waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu nanu àndandoo jàpp ci buum bi bu ñu bàyyi waaye buum boobu buum bi gën a dëgër te di doxal sa yitte yëpp ci àdduna yàlla mën la ci dimbali ba nga texe mooy buumu iman te buumu iman nag bu xasee ba nekk ci yow la yeneen ci yàlla Ibrahim alayhi salaam waxoon mbokk ya bañ ko laajee ni ko lan nga gis ni mooy qualité bu gën rafet mu baamtu li nga xam ni yonent ba mu ñëwee axiru zaman moom la waxoon mooy xol bu sell xol bu rafet waaw te xol bu rafet boo ko xasee ba am leneen loo dooleekoo te rek yàlla dimbali la ci kon nag yàlla na yàlla yàggu ñu dimbali di ñu may xol yu rafet yàlla fexe di ñu jàppale ba suñu jëf yépp nekk jëf boo xam ne day tegu ci siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala dalin amin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh